bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ñi ngi nuyu bokk ñi teewlu yépp ci turu jëwriñu Cheikh Rafal ji di Serigne Amdi Fall mum Serigne Modou Mbenda. Di ñaan yalla sunu borom mu yaggal ak dundam te wéral ay cëram ba yéene ji mu am ci liggéeyub Serigne Touba bi ak liggéeyub mamam Cheikh Ibrahima Fall mu def ci lu kawe njortam te and ko talibé yépp di jottali am nuyo bu bayiko ci mom akub siyaar bu mag jëm ci jëwriñam ji Cheikh Modou Muntaxa di ko ñaanal yàlla sunu borom yàggal ak dundam te wéral ay cëram mottali yéeneem ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom la taaw di ko ñaanal it mbooleem njabootug Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi sëriñ bi wax ne mi ngi nuyu mbooleem njabootug maam Cheikh Fall gi di njabootug boppam di seere ay cant ak i ngërëm yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem waaye di leen ñaanal sama borom kàttanal leen ba lii seen yéene ci liggéeyub Cheikh Rafal bii ñu man ko te defe ko na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee sëriñ bi wax ne it ñu jotlil ko am nuyoo mu jëm ci mboolem taalibe yi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul te ñu dëkk fii ci biir dëkkub Tuubaa ak feneen fu mu mën a doon waaye di jottali kàddu yoo xam ne nag ñi ko tax a jóg mooy ñi nga xam ne ñoom la suñ borom tawféexal ñu dëkk fii ci Tuubaa dafay mel ne sëriñ bi dafa am ndigal lu mu joxe woon ndigal la nag ñëpp la ko joxoon muy képp ku yaakaar Serigne Touba te nekk biir Touba Serigne bi sàkk woon nu sàmm ñun ñëpp nu ànd sàmmale ko war may Sëñ Touba ji ak war may dëkkub Serigne Touba bi ak war may njabootug Sëñ Touba gi ci anam yu baree bari waaye mu bokk ci nag benn poñ boo xam ne dafa mel ne dañ see toll muy wàllu politique Serigne bi waxoon ni bëggatul a gis ab yëngutu politique biir Touba ñun ñëpp nu maase dégg ko mu santoon Serigne Amdi Fall ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñu taxaw wattul ko loolu waaye nag nu ànd ko taalibe yépp ndax képp koo xam ne kii da nga yaakaar Serigne Touba li la boolee ci yoon wi mooy ndigal rek li la tënkit mooy baatum ndigal kon Serigne bi mu joxee ndigal loolu ñëpp la ko joxoon waaye ñu tànnoon nag njabootu Cheikh Fall gi di leen ko saytuloo ak di leen ko sàmmaloo Serigne Amdi Fall wax ne gannaaw danoo toll ci waxtu woo xam ne ñi ngi waajal ay jongante yu jëm ci wàllu politique muy wàllu falum député yi te ñu xam ne Touba gii kat bari na ñoo xam ne xañ na ñi ngi nekk di ci yëngu sëriñ bi di leen fàttali kàddu yooyu nga xam ne moom la Cheikh Modou Muntaxa waxoon muy nu dimbali ko ba Touba gii bu fi benn yëngutu politique am kon sëriñ baa ngi koy fàttali ñëpp ñi nga xam ne ñooy sàkku doon député nekk ci liste yi ak ñi nga xam ne ñooy ñi ñu tudde ay militant ànd ak ñoom ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekki di leen campagne sëriñ bi wax ne Cheikh Modou Muntaxa day kàddoom rekk la am ci dëkk bi te nun ñëpp danoo maase jaayanteeg Serigne Touba wax ko ne ko loonu digal daanu ko def loonu tere daanu ko bàyyi kon nag Cheikh Modou Muntaxa mii Serigne Touba moo digle ni Touba gii bëggatu fee dégg ab yëngutu politique bëggatu fee gis yëngutu politique kon loolu Serigne Amdi Fall ak njabootu Cheikh Rafal gépp ñu ngi maase di soññi suñ bokki taalibe yi ñu xam ni sàmmal Cheikh Modou Muntaxa baat boobu mooy sunu warteef te c'est la sunu njariñ nekk tey ak ëllëg kon sëriñ bi wax ne mi ngi fàttali ñëpp tey soññi ñëpp muy acteur politique yi ñiy yëngu ci politique ne dëkk bi sëñ Muntaxa bëggul ñu def fi ay campagne bëggul ñu def fi ay caravane bëggul ñu def fi ay meeting bëggul ñu def fi ay ndaje yu jëm ci wàllu politique waxaloon na boppam ne ku ko mënta ñàkk a def na nga dem defe ji ko feneen te bañ koo defe biir Touba loolu nag war naa yomb am murit mu nangu ko te dégg ko te jëfe ko mooy jëfe kàddu Cheikh Modou Muntaxa loolu la ñu diggee ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul kon Serigne Amdi Fall wax ne mi ngi fàttaliwaat di soññi ak a sàkku ci mbooleem ku nekk biir Touba te yëngu ci wàllu politique nga sàmmal Cheikh Modou Muntaxa kàddoom googu yi ba ñëpp xam ne Serigne Muntaxa baatam bii kat ñi mu war a digal ba mu leen digalee dégg nañ ko te sàmm nañ ko te jëfe nañ ko képp koo xam ne kii nag wax dëgg yàlla juyoo nga ak baat boobu da nga xam ne def nga lu la warut te it ku def lu la warut lu la sa mën di fekkit da ngay xam ne loolee yaa ko teg sa bopp ndax Serigne Touba moom dëkkam bii sañ na fee digle sañ na fee tere rawatina nag mu digle fi loo xam ne loolee kenn ku ci nekk boo làmbee daj ni njariñ la boo xoolee gis ni njariñ la ndax Touba yelloowul ak nu fiy def lenn loo xam ne bokk nuroo na ak lu war a wuññi
worma ji nga xam ne moom la ñu warloog dëkk bi bu nu fàttalikoo li sëriñ Touba daj lépp ngir sanc ko ak li mënu dikk ci dëkk bi kon sëriñ Amdi Fall mi ngi ñaan kàddu gii yàlla ko ñëpp dégg te topp ko ba Cheikh Modou Mountakha li mu bëgg mu am ko nam ko bëggee ñu ñaan nag kenn ku si nekk xam ni yow yaay sa Baay Faalu bopp kenn ku ne xam ni yaay sa muritu bopp kenn ku ne xam ni ndigal lii kenn ku ne jàpp ni ndigal li si yow képp la ñëw nga sàmm ko bu ko kenn ku ne defee rek li sëriñ bi bëgg dana ko am kon nag ñu ngi fàttali ne ñii ñu sàmm la war